أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار عظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعض وعمد أخرى الحضرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ngeen nuyu dañuy continuer rek niñ doon def tey nag lettre bi bàyyi daf ko daf ne muhawiratun wa mukaamilatun waqaat bayni wa bayna sirri an rabbi bàyyi mu ne lii débat la bu dox sama digganteeg sama mbóot ci sama borom mu ne moom daal moo toog rek di débattre rek sirroom mbóotam mu ne mbóotam moo toog rek ne ko yaa ibrahimu anta waasilun ila allah yow ibrahima ndax yegg nga ci yàlla qultu ma ne ko naam waaw wa dalili ala zalika ilmi bihi xaqal yaqin wa jalla allahu an yattasila bihi shay'un aw yanfasila anhu shay'un mu ne yegg naa keñ waaye nag sama preuve ci loolu mooy ne dama kaa xam dëgg-dëgg xam dama xam yàlla dëgg-dëgg xam waaye nag yàlla gën naa màgg dara di jokk ci moom war a di dala di tàqalikoog moom te loolu mooy lim tontu woo cheikhaani dafa laaj bàyyi maa maanal wusulu yegg ci yàlla bi ñuy wax loolu mooy lan bàyyi ne ko al ilmu bihi wa illa fal kulli waasil mu ne yegg gi mooy xam gi nga xam ne xam nga ko waaye bu dul loolu kañ lépp a yegg ci yàlla ndax amul dara amul kenn wala amul lenn lu nekk fu yàlla nekkul waaye xam gi mu ne mooy tegtal gi thumma qaala mu ne ko a anta waliyullahi taala yow ndax waliyu yàlla nga qultu ma ne ko naam waaw wa dalili ala zalika anni waalaytuhu bi dhikri li tax ma ne waliyu yàlla laa man damaa méngoo yàlla ci di ko tudd sirran ci sama mbóot wa ruuxan ak ci sama ruuxo wa qalban ak ci sama xol wa qaalaban ak ci sama lépp te balaa moo yegg ci tudd xol xam nga ne jaar na ci tudd làmmeñ tudd na ko ci làmmeñam ba mu yeggale ko ci tudd ko ci xolam ba mu yeggale ko ci tudd ko ci ruuxam ba mu yeggale ko ci tudd ko ci siroom mu ne man méngoo gi ma méngoo yàlla di ko tudd ci mboolem xaal yooyu moo ma tegtale ne man waliyu la waaye itam wa waalaani bi taysiri umulil mutaalliqati bi zahiran wa baatinan moom itam mu méngoo ma si yombal mboolem mbir yuñ aj ci man ci zahir ak baatin te loolu ku ko seet di nga ko gis ku nekk xam na ne bàyyi ay mbiram yàlla yombal na ko waaw ñu bëri laxas nañ jàngi te loolu ngóora la waaye gis nga moom lim jàng yëpp ci baayam la ko jàngee ak loo xam ne yàllaa ko yombalal rek comme ni mu ko waxee fii yombal gi yegg na sax ci ku xam ne kuruma dem na ba naan ko bàyyi yow xanaa yaay yàlla mu ne ko duma yàlla jaamam rek laa mu ne ko damaa gis loo wax rek mu am kon mbir yi yomb na mu ne suma xaala mu ne sama mbóot laaj ma ba tey a anta aarifum billahi taala bàyyi yow ndax aarif nga qultu naam ma ne ko waaw wa dalili ala zalika shuhudil ayna fil xayri mu ne lii tegtale ne man aarif la dama seedu jëmmi yàlla ji ci leneen lu dul moom wa taxaquqi bi rabbi fi kulli mutaayinin te itam dama dëggal sama borom ci bépp jëmm bila taayunin te defuma ko muy jëmm te loolu la waxoon ne mooy mazhabam taxaqaqtu rabbi inda kulli mutaayinin fa lastu arata aynan falzam li mazhabi bàyyi daf ne damaa dëggal yàlla ci bépp jëmm rek dëggal naa ci yàlla te defuma yàlla muy jëmm jàppal loolu mooy sama mazhab wa taslimi li qadaa'ihi damaa jébbalul mbooleem dogalu yàlla yi lu yàlla dogal rek nangu naa jébbalu naa wa ridaa'i an saa'iri ahkaamihi dama gërëm mbooleem atteem yi li yàlla atte yëpp laa gërëm amut ci nangu waaye yegg na ci gërëm ko wa anna sayyidi mu wax loolu kon loolu doyoon na mu ne waaye nag mu jàngale na itam nit ki day am wéeruwaay mu ne wa ana sanadi sama wéeruwaay wa anna sayyidi sama sang wa sanadi ak sama wéeruwaay wa qudwati ak sama royteef alladi nazamani fi silki suufiyati ki nga xam ne
moo ma nas ci sax caq sufiyanke maanaam moo ma dugal ci géewu góori yàlla yi mooy kan alxaaji abdullahi waxut baayam abdullahi wala dul xaaj lay wax ndax baay moo ne kooku mooy moom rek la wax ne mooy delluwaayam ci xam-xamu góor ñi abdullahi wala dul xaaj nga xam ne moom demoon na sax ba foogoon ne mooy borom fayda mu jig bi mu dem xamee ne du borom lay wër ba yegg ci baay wax ko ne ko yow fayda bi ci lay feeñ ci dëgg keneen ku mu feeñ rek ci moom majaaz la waaye di nga gis ci noonu loo xam ne kenn mosu koo gis abdullahi wala dul xaaj boobu mu ne qaala lii innaka aarifun kooku wax na ma ne aarif nga wa zalika shahida lahu bi zalika saydul ajal ahmad baddi mu ne moom abdullahi wala dul xaaj ki ko seedeel mooy sang bu màgg bi ahmad baddi wa zalika shahida lahu bi zalika al alaama al xalifa mu ne ki ko seedeel mooy borom xam-xam bi xalifa bi xasaanu tariq défenseur tariqa bi muhammad ibnu saydin abuhu mooy papay baddi mu ne moom moo ko wax ne aarif nga wa zalika shahida lahu bi zalika cheikh Mouhamadul Hafiz cheikh Mouhamadul Hafiz xasaanu tariq Seydou Mouhamad ibnu Seydin moom cheikh Mouhamadul Hafiz moo ko seedal na aarif nga wa zalika shahida lahu bi zalika alxatmu tijaani cheikh Mouhamadul Hafiz nag niñ ko xamee moom moo cheikh Tidiane moo ko xamal ne aarif nga wa zalika shahida lahu bi zalika cheikh Tidiane nag ki ko seedeel bil xatmiyati wal katmiyati ci maqaama xatmiya katmiya Seydil wujud mooy sang nekk gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa zalika zakaahu llahu bi annahu kooku nag yonent yàllaa ko sellal ne wa maa yantiqu anil hawa du wax mukk ci bànneexu bakkanam kon man looloo tax ma ne arif la su ma qaala mu ne a anta min al aqtaabi ndax yow bokk nga ci xutbu yi fa qultu ma ne ko laa adri xaw ma de xaw ma ku am bak boo ñëwoon di ko laaj du ko laaj ndax am nga befem bu la rusee da lay wax xaw ma rek waaw bu la rusee fa qultu laa adri mu ne ko xaw ma walakinni sami'tu al majaziba yataqawaluna bi zalika waaye dégg naa nag majzu bi di ko wax wa rubbama ra'aw fi xaalin thani xëy na ñoom dañ gis beneen xaal ci man wa mashhadin ak beneen seeduwaay wa ma taqaddama wala li jiitu woon yëpp laajoon nga ma ndex yegg naa ma ne la waaw wax naa la fi ma ko teg laajoon nga ma ndax waliyu nga ma ne la waaw laajoon nga ma ndax aarif nga kon xañ na ñoom loolu lañ gis suma qaala mu ne ma wa hal tara rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan wa manaaman ka ba'di rijal ndax yow bokk nga ci góoru yàlla yi nga xam ne dañu gis yonent bi ci nelaw ak ci lu dul nelaw qultu arju zalika min allah mu ne ko yaakaar naa ko ci yàlla de waaye nag wa uhibbuhu bëgg naa ko sallallahu alayhi wa sallam wa arifuhu xam naa ko maarifatan xam goo xam ne law adraktuhu su ma ko jotoon xayyan dund ak moom wa saaxabtuhu ànd ak moom lama zaadanii fi zalika xam googu dootul dolleeku walhamdulillah su ma qaala mu ne ma a turidu an talqaahu ndax yow bugg nga dajeeg yónnent bi fa qultu inni laa uridu man aw ma dara lu may bëgg wa in kuntu uridu su ma demoon bay bëgg fa uridu an laa urid bëgg naa ñàkk a bëgg fa maa yuriduhu l muridu ndax aji namm ji kii yàlla li mu bëgg fa zalika allazi uridu man loolu laa nam te waxam du dàqu wante gis nga ci lettre bi njëkk jawaara say lu mu la wax fal aarifu man taraka muraadaatihi li muraadil xaq aarif bi mu ne mooy ki nga xam ne bàyyi na namm yëpp ngir namm yàlla yi ngir namm na yàlla te loolu Cheikh Tidiane ko njëkk a digle sax ci jawaar maani daf ne laa taxtar min amrika shay'a fa iza xtarta faxtar an laa taxtar wa firra min ixtiyaarika wa min zalika alfiraari ila allahi fa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaar Cheikh Tidiane moo ne bul tànn ci say mbir dara soo demee ba munoo ñàkk a tànn na nga tànn ñàkk a tànn nga daw tànn googu daw googu daw gi mooy lan nga def ko ba pare te doo ci gis sa bopp mu ne nga jëm ci yàlla nag ndax yàlla mooy bind lu ko neex te mooy tànn bàyyi nag moom la wax fii mu ne man tànnuma dara lu yàlla nam rek loolu laa nam su ma qaala a taarifu isma al azam al maxzun ndax yow xam nga tur yàlla bu màgg biñ nëbb qultu ma ne ko al asmaau kulluha azimatun indi man tur yëpp a màgg ci man boobu gaa yi wër pour def ci seen mbir man bu ma jàpp rek def ci mbir ma yëpp a màgg ci man su ma qaala mu ne mbootam ne ko kon lii bàyyi da ko wax rek pour nit ñi xam mooy kan ashhadu annaka min akabiri rijalil aarifina mbootam ne ko maa ngi seede nga bokk nga ci góori yàlla yi gën a màgg aarifina yi allazina tashaddu ilayhim rihaal ñi nga xam ne war nañ laxas jëm dem fekk leen moo tax adduna yëpp laxas nañ fekk si ko wa yusallimu ilayhimul qiyaada ñëw jébbal leen seen nos fa tuubaa li man saxibaka maa xusnil iqtiqaadi mbootam ne ko texe ñeel na képp ku la gëm
ànd ak pas-pas bu sell wa waylun liman sadda anka min ajli intiqaadi mu ne waaye itam mbugal ñeel na képp koo xam ne daf la dëddu ndax ndoonoo rek wan sarafa mu ne mu dem sama mbóot dem wa huwa yusni bi xayrin mu ngi continuer di wax yiw ci man walhamdulillahi maa ngi sant yàlla fastahsantu muhaawaratana man nag maa rafetlu suñ débat bi wa asbatahuna baadahu ma saxal fii dara lenn rek ci waxtaan ba waxut lépp lil ahbaabi ngir soppe kon loolu la bàyyi andi woon tey yàlla nañu yàlla may dégg ak topp te may ñu gëm ko ànd ak pas-pas bu sell comme ni ñu ko waxee waaw kon dañuy ñaan rek subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin